الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي قبل عباده من الأموال ما به تقوم مصالح دينهم ودنياهم وجعل لتحصيلها وتصريفها طرقا وشرعها لهم وبينها لهم وهداهم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب العالمين ومولاه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أكرم القلب وأسكاهم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب العالمين ومولاهم وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أكرم الخلق وأسكاه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وسلم تسليما كثيرا أما بعد أيها الناس اتقوا الله واعلموا أن هذه الأموال التي بين أيديكم جعلها الله فتنة لكم ليتبين المحسن من المسيء والمفسد من المصلح قال الله تعالى واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم وقال وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم ففي هذه أموال فتنة لكم في تحصيلها وفتنة في تمويلها وفتنة في إنفاقها فأما الفتنة في تحصيلها فإن الله شرع لكم لتحصيلها طرقا معينة مبنية على العدل بين الناس بحيث يكسب الإنسان من وجه طيب ليس فيه ظلم ولا عدوان فمن الناس أيها الإخوة من اتقى الله تعالى وأجمل في طلبها فاكتسبها من طرائق حلال فكانت بركة عليه إذا أنفق ومقبولة منه إذا تصدق وأجرا إذا قال فعل ورثته وهو قانم الدنيا والآخرة ومن الناس من لم يتق الله ولم يجمل في طلب المال فصار يكسب من تريقته له من حلال أو من حرام من عدو أو من سلم قال الله تعالى الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون جعلنا الله من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله الحمد لله الذي خلقنا ورزقنا ولم يتركنا عملا بل أرسل إلينا رسولا فمن أطاعهم دخل الجنة ومن عصاهم دخل النار والصلاة والسلام على من بعثه رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما أما بعد مكي جلني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نيغي ديال سي وات دي سانت يالا سانت غو خامني ييغ ناي ني نيو ناي دولي بور مان كو ياغلي واي ني نيان بروم بي سبحانه وتعالى سانت غوغو مو ياغلي نيو ني سانت كو تي mom borom bi subhanahu wa ta'ala lim ñu boole ak alal way boolel nañu alal way leralal ñu nan lay wara uté alal
waye ganna buñ ko outé ba am ko nan lañ ko wara tié waye ganna buñu ko tié nan fan lañ ko wara duggal mom ala jo kon lool inshallah ci minute yu gatt lañ bëgg waxtaan ak yeen inshallah ñu déllu sédéné amul ben bour bu mata jaam pour borom bi subhanahu wa ta'ala sédéné mohammed jaam ak yalla la waye yoon tam mbokk jaam yalla ñu ngi denk suñu bop di len denk ragal yalla ak top yalla ndax moy li am mucc ëlëk ñu xamné mbokk yi alal nga xamné yalla mu ko tek suñu digënté yalla daf ko def ngir sét ñuñu wala daf ñu ko jox ngir natu ñu mom ala ngir mom borom bi subhanahu wa ta'ala mëna xam ki nga xamné dana ñaawal alalam wala ki nga xamné day rafetal alalam li yabluwakum ayyukum ahsanu amala ndax ki dana defer alal ji wala daf ko yaq kon yalla daf ñu natu ngir lool motax borom bi subhanahu wa ta'ala wañ ci alquran ne wa'lamu annama amwalukum wa awladukum fitna wallahu 'indahu ajrun 'azim xam len ne seeni alal ak seeni dom fitna la ci yeen natu la ci yeen way nak yalla neena wa 'indahu ajrun 'azim amna pay bu mag go xamne mu lay xaar kan lay xaar moy ki nga xamne xamna ne fitna la ci mom ci njabotam fitna la ci alal gi nga xamne mom la ko yalla jox fitna joju mu taxawé ko fi ci aduna bala yegg alal foka mom la yalla wax ne wa indahu ajrun asim koko mom ëlëk dana am pay bu mag ci kanam borom subhanahu wa ta'ala mu delu waxane wa huwa allazi ja'alakum qala'iqal ard wa rafa'a ba'dukum fawqa ba'din darajat liyabluwakum fima ataakum yalla neena man ma len def ngeen di koutala kon ci kaw suuf ngeen nek ay khalifa ci kaw suuf ma yekati daraaji ñi wacce ñi dess ma jox ñi ñu am jox ñi ñu ñak yalla na li yeb lo ko fi ma ata legi dama lan di ciet essayer len ci li nga xamne mom la len wërsegal ndax da ngeen ci def ak yalla ndé li yeb lo ko fi ma ata ngir ma natu len ci li nga xamne mom la len jox ci walu alal kon mbokki alal mbokki yi alal fitna la ci ñun ci buñ koy ut buñuy sakku alal fitna lay nek ci ñun waye buñ démé ba jox alal ji itam dencin bi fitna lay nek ci ñun waye itam dépenser bi fitna lay nek ci ñun kon ñetti fitna la bokoy ut yaangi fitna ganna bo xamé né jon nga alal ji yaangi fitna bokoy dépenser yaangi fitna kon ñetti fitna la alal yor fitna bi nga xamné nak mbokk yi mom la borom bi subhanahu wa ta'ala redd né nañ ko outé alal dafa nek outil bo xamné ñu ko fondement ci ak dimbal ak ak mandu nañ ko out ci karma nañ ko out ci anam bu tey suñu bakkan mom alal waye bu ne mukk alal di numa ko amé baxna ëpp nay def nanko out ci lu tey sa bakkan waye nanko out ci baña togn dom adamay waye nga out ko ci baña nono dom adamay amna ci nit ñi ño xamne nak dañoo ragal yalla ci outine ba nga xamne mom lañuy out alal waye dañuy rafetal outine ba waye sakku bi nga xamne mom lañuy sakku alal dañ koy out ci anam bu dagan nga xamne duñ ko out mukk ci anam bu aram lola bu boba su jele alal jojje nga xamne mom la doon out ci anam bu dagan anam bu tey bakkanam bu ko dépenser ci yoonu yalla da nañ ko ca fay waye ëlëk bu bayé alal jojje nga xamne mom la out ci anam bu dagan bu ko bayé gannaaw ñu donn ko lola day nekk yobal bo xamne dana ci am aduna waye dana ci am al-akhirah yalla yombalal fa huwa qanimud dunya wal akhirah
moy kom komu aduna waye moy kom komu alakhirah ala bi nga xamne dang ko utti nu dagal mu lew boko baye gannaaw alal jojje molay jeriñ aduna jeriñ la alakhirah waye nak amna ci ño xamne ragal ñu yalla ci utin ba wol biñuy ut alal ragal ñu ci yalla dañ koy outé outine do xamné alal bi dal num ñëwé rek baxna na ñëw rek waaw ñom dal lañuy ragal moy ñak lool nak yalla ci yalla musa mo xam alal ci dagal na wala dagal na ñëw rek num ñëwé baax motax borom bi subhanahu wa ta'ala biñu tekk ne allazina amanu wa lam yalbisu imanuhum bisulmin ulaika hum al-amn lahum al-amn wa hum muhtadun yalla neena ñi nga xamne dañuy wax de gëm na yalla te ci biir na gëm na yalla ci seen biir ngëm gogu lambale woon ci laxasuñ ci wor doom adam laxasuñ ci ay toñ ci doom adam ay laxasuñ ci ñaka mand ci doom adam ay yalla neena ñi ënd ak ño nekk ci sécurité ño nekk ci lu woor waye moy ñi nga xamne dañoo jup yalla ne bo bëgge xam ñu jup ak ñi nekk ci sécurité mo ne sétal ñoo ñi nga xamne duñu toñ doom adam ci oud buñuy oud alal waye dañ koy andale ak mandu yalla neena ulaika lahumul amn ñi ñoo nekk ci sécurité sécurité bo xamne fi ci aduna ak alakhir yalla ne ulaika muftadun ñi ñoy ñi nga xamne ñoy jup waxu muftadun moy ñi jup ko nga xamne day su oud alal mbokk yi té duko oud ci anam anam bu dagan mom da lepp lo xamne tabina ci loxam rek lolo dagan lepp lu tabbi ci loxam du ci sé ndax li dagan na wala dagan mom da comme ñew na ci loxam rek dagan bu waxe bu fekke mu wara sakal pexé la mu sakal ko pexé kon koku alalam jojo nga xamne mom la am té sétul bu dagan ak bu daganu alal jëm nattu lay nek ci mom te suko jele yalla dafa barkel alal jo yalla dafa barkel waye lolo fa moy muju même bu ci saraxé sarax bob yalla dafa nang waye to sadaqa bihi lam yaqra min su ci saraxé kom amna ko ci am am bo xamne daganu su saraxé yalla du nangu sarax bob waye su fa baye gannaaw lolo moy nek yobbal bo xamne yobulu safara la yalla ci yalla musa su baye alal ne ñu don ko alal jojje moy nek yobbal bi xamne mom la yobulu safara yalla yalla musa ci lolo mbokk yi kon li mbokk yi moy fitnay ki nga xamne day ut alal ak ganna bu ci jotté ganna bu ci jotté nak tiyé gi mbokk yi daf cay xir ba nga xamne mbolen yitte aduna ci la koy def mom alal nga xamne mom jam bobu même suy nelaw alal ji la gënt manam alal ji mo fex del ci xalam loko wax dudul alal lola du ko deg te and ak xir bobu nga xamne mom la xir ci walu alal yeb ak ciono bi muy ciono ci walu alal yeb munul am dudul la nga xamne mom la yalla dobal ci walan yatihi min rizq ila ma kataba walan tamutu nafs illa an tastakbila rizqaha wa ajra lila yalla nara wa sega bala ngay fatu fop nga jox ala kulli ali ni nga xamne mom ngay digu de jox nga fatu wursak bi bu jote dang ala kulli ali fop ko meuna jaar mata yonent bi ali salatu wassalam waxne yen nit ñi amul kenn ko xamne dana faatu ludul wërsegam dafa mat yalla dafa matal ak wërsegam lamu wara jot ci wërseg jot nako mu daldi faatu yonent bi neena kon bu len yakanti seen wërseg bu len di yakanti seen wërseg na ngeen rafetal outil bi te ragal ci yalla neena nga jël la nga xamne mo dagan
waye baye lepp lo xamne dafa aram ci Allah fiñuy toje hadith Ma'as ibn Jabal bo xamne moko netali neena yonent bi neena sallallahu alaihi wasallam te mu nek nak adi bo xamne kenn ku nek war nga ko di baye xel mbokk yi neena jam bi suy def deur bes pen ci taxaw danañ ko laaj ñenti laaj te yoy laaj ci mucc mukk il poñu laaj ko ñenti laaj yi sayaram bi yow ci lan nga fa jéxal sa dund bi ci lan nga fa jéxal way sa xam xam lan nga fa jëfé ndax ba nga xamé jëfé nga way sa alal nan nga ko sako ak bi nga ko sako ba paré fan nga ko dépenser bi nga ko amé ba paré fan nga ko dépenser xamna dañuy def ben xissa touti rek bu gatt ci yonent yalla daawu yonent yalla daawu da dafa am bes mu genn di doxantu mu dem place do xamne wor na ko ne fi mom ñi xamnu ko mu gis ben xalé ne ko waaw yow nan ngay dundé nguru Suleyman nabiyullah daawu nabi lay daawuda nan ngay dundé mbiram mune ñeexmala jam bu baax daawuda xale bi nako jam bu baax la way lenn rek moy sikam astaghfirullah lenn rek day mom la xamné mom la gis ci mom man dal lolou neexuna moy alal yi nga xamné mom la julit ñi di dajalé moy baytul mal mom day mom rek lay dundé man dal lolou rek moy li nga xamné mom la gis ci mom ak sik bu fekke sik am yonent yalla daawuda bir mi metti ko lol mu dal di dem ci mihrab famuy jaamu yalla commencé di sabbal yalla di ko ñaan ñako yow yalla ma ngi lay ñaan nga may ma metti wo xamne dana ci meuna dundé ba duma dundé li nga xamne mom la julit ni dajalé pour def ko ci yoon yalla ma ngi lay ñaan lol yalla dal di nangu ñaanam nuko ay bi waxe wa alamna salhat allah busin lakum yustinakum bahsikum fa antum sakin yalla xamal ko mu mana jël reñ tawiko nan ko nexé liggey ci ay mbubbi kom ngir nit ñi di ci def xare motax mom da na warate fekk mom ak bopam la nga xamne mom la wara jaay mu ci pegam mu ngay warate waye lamu wara jaay pour bu paré dem marché jaay ko mu ngi ci pegam su paré rek da di jël dem jaay kon li la ñaan borom subhanahu wa ta'ala kon bokki ñu ngi jéggal bu baax mbéne de guddel ni ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا من لدنك رحمة وهي لنا من أمرنا رشدا برحمة الله صل على سيدنا محمد نبي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين